dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Ndamu Pastef gi commission nationale de recensement des votes gontoo dëggal démb daanaka yéenekaay yépp moom lañu xëyee. Le Soleil ne les patriotes puissance 130 yëgalee ñu noona ne parti Pastef gàddu na téeméeri député ak fanweer ci assemblée nationale wàccee ña ca des fanweeri député ak juróom yu nu war a séddoo. Yéenekaay bi ne loola ca xayma la muy tekki mooy député ca assemblée nationale yépp bu ñu leen xaajoon ñeenti xaaj ñett ya Ousmane Sonko gàddu na ko. Réew mi quotidien ne ci pourcentage mi ngi toll ci 54,97% ci suffrage yi maanaam ñi wote ñëpp juróom fukk ak ñeent yàgg lu teg Pastef lañu woteel loola tax journal ba ni ñu gàddu téeméeri député ak fanweer ci assemblée nationale. L'Indépendant ne ndamu Pastef gi kay confirmé nañu ko démb njiital cour d'appel moo fësal résultat provisoire yi. Le Témoin ne loola du ndam razzia la journal booba ne Pastef kay daanaka lépp la gàddu ndax ci téeméeri député ak juróom benn fukk ak juróom téeméer ak fanweer yépp Ousmane Sonko gàddu na ko. ñey dugg assemblée nationale bees yéene kaay bi ne Birima Mangara la Tahirou Sarr Abdoulaye Sylla Cheikh Oumar Anne Anta Babacar Ngom ak Abdou Karim Sall El Malick Ndiaye Saliou Ndione ak maître Abdoulaye Tall yéeni kaay bi ne ñett ñii njort nañu ne njiital assemblée nationale ca ñoom lay génne maanaam kenn ku ne ca ñoom mën na koo doon. Tahirou Sarr moom direct news gis ko ni révélation élection législative yi maanaam ku ca fël yéeni kaay ba di ñu gën a xamaleeg moom waxtu woowu le réveil di ñu xamaleeg les grands perdants du scrutin maanaam ñi gën a ñàkk ci élection législative dimanche bii nu weesu journal ba tàmbalee ca pur ne ci fukki député ak benn la jóge daanu ci benn député taxawu Sénégal moom yéeni kaay bi ne dañu ko sanctionné sanction yu mu dootul fàtte maanaam duma yu mitti jóge na ca fukki député ak ñett dem ca benn député. Parti démocratique sénégalais moom journal bi ne màbb la def ndax ñaar fukki député ak juróom benn la amoon ci législature bii weesu tey mi ngi ci ñaari député. Le Quotidien ne député ca assemblée nationale yépp daanaka Pastef fa ko gàddu wàccee ay wu jëm ci wàllu politique ruusit yu nu war a séddoo takku wàllu yéenekaay bi ne fukki député ak juróom benn la jël jàmm njariñ juróom-ñaari député sàmm sa kàddu ñett ña ca des ñépp ku ne benn député nga am. Point Actu di wax ci ëllëgu député yooya boobaleb yéenekaay xamal ñu ne am nay rescapé yoo xam ne seen immunité parlementaire fi mu ne téye nañu ko bokk na ci Abdou Karim Sall Cheikh Oumar Anne Maguette Sène Farba Ngom Abdou Mbow it yéene kaay ba ne ab rescapé la rëcc na Pape Djibril Fall moom journal boobaa nga ko gis ci liste d'attente. Cheikh Abdou Bara Dolly moom du bokk ànd nawle mi bokk ci ñi am député ca assemblée nationale Le Réveil ñuy xamal ne résultat wu mbuur ya dañu ko contesté ba fas yéene dugal ab recours. Pastef moom tribune gis ne dominé na assemblée nationale waaye ñàkk na luy tolloog 400 000 voix maanaam ñeenti téeméeri junni baat ci juróom-ñetti weer yéene kaay bii laaj ndax jëmuñu ci majorité mécanique maanaam ñoo xam ne lu nguur gi indi ñu wote critique ne 15e législature bi moom wanewul benn garantie de rupture maanaam benn coppite naru faa am 15e législature booba it l'info moom la yitte woon ne mu ngi diggante yaakaar ak tiitaange gu askan wi am ci moom journal bi ne ñu baree ngi seen rupture waaye am na ñu jàpp ne it du fa am yéenekaay bi ne bokk na ci li ko sabab doole ju bari tey ji Pastef nar a am ca assemblée googa war a janoog yeneen fukki kuréel ak ñaar yoo xam ne seenu doole yéenekaay bi ne taxu kaa demee noona résultat yii ñu am ci élection yi itam yéenekaay bi di Walf Quotidien ma nga mel ni ku naan taxu kaa demee noona ndax journal bi ne ñépp wàcc taux de participation bi yéenekaay bi ne wadd na ba ci 49%. Pastef it yéenekaay bi ne ñàkk na luy tolloog 500 000 voix maanaam juróomi téeméeri junni nit yu ko woteloon ca présidentielle ba bi yoon woteloonu ko dégringolade la booba yéenekaay gisal Macky ak Amadou Ba maanaam danoo daanu ba takk suuf ca Vox Populi waxtu woo Fadilou Keita wéy di yëkkati Ousmane Sonko moom directeur de campagne yu Pastef bi ma ngi koy tuddee ab messi booba lépp yéenekaay dinu yëgal convocation wu Moustapha Diakhaté tey ca division de la cybercriminalité ak Adama Gaye ma war a dem ca dig yéenekaay bi ne bésub tey jii kay mënees na koo tuddee ajjumay convocation yi Libération it xabaar nu convocation Adama Gaye ak Moustapha Diakhaté noppi ca loola wax ñu ci mbiram Amir Abo yéenekaay bi ne gestion faux chèque bu trésor transferu Sadio Mané ak tabaxu benn palais ci Ndakaaru yéenekaay bi ne lii bokk na ci li sabab ñu teg ko loxo moom Amir Abo it yéenekaay bi ne dafa doon wër di wax ne xaritu benn bakkan la bu Ousmane Sonko te jot na téeméeri million xobet ci Mame Diarra Tall gëmloo ko ne mën na koo lijjantil ab chèque bu trésor bu toll ci juróomi téeméeri million ak juróom fukk ak juróom-ñaar journal bi de bi ñu ko garde à vue nag delloon na xaalis booba ba mu jeex waaye teewut enquête baa ngay wéy maître Bamba Cissé avocat Ousmane Sonko it fas yéene naa dugg ca mbir ma doon ca partie civile moom Amir Abo it yéene kaay ba ne dafa doon wër di wax ne transferu Sadio Mané ci Al Nassr ci loxoom la jaar ñu jaaree noona ñun dem gi ne ga ñu Les Échos di yëgal ne Air Sénégal dañu ko faa yóbbu ca kanam yoon maanaam justice escroquerie ak abus de confiance lañu koy toppee journal bi ne li ko waral mooy ay vol yu nu annulé ak billet yu nu war a remboursé ab doomu Guinée journal ba ne ma ngay sàkku ñu fay ko juróomi téeméeri million ci xaalisu Guinée Air Sénégal it yéene kaay bi ne
loola lay sàkku ñu jox ko ni ndàmpaay ngir médiatisation bi. ñu tàbbi ci l'observateur wax ci coow li dox diggante média yeeg état bi ca boobaleb journal Mamadou Ibra Kane njiital SEDEPS ne gaa yi dañoo mel ni ñu bëgg a fatt entreprise de presse yi mu weddi dégel bi ñu ne am na maanaam seen compte yi ñu ne débloqué nañ ko ñu ni sax dañoo fas yéene dem kalaame ji ca kanamu yoon dogal yi nguur gi jël nguur gi nag yéenekaay booba gis na it mi ngi ci yoonu yokku njëgu carburant bi. yéenekaay bi ne njort loolaa ngi jóge ci atelier de présentation démb bi ñu doon amal ci Ndakaaru jëm ci phase 2 bu étude sur la structure des prix des hydrocarbures raffinés yéenekaay bi ne pétrolier yi fësal nañu seenu njàqare ci lii xeeñ yokku ministre bi Birame Souleye Diop xamal leen ni yooyale taxe yu bees yu ñuy joxoñ dañu ko fas yéene dugal ci njëgu carburant bi waaye lu ñu war a confirmer la journal ba ne lii moom bu amee nanu xam ne ci yokkute lañu jëm. ñu jeexal ak coppite yi ñu bari nemmeeku ci waykat bii di Gorgui Ndiaye l'observateur ci la xëy def ca taxaw seetlu di ñu faram fàcceel it la ca gannaaw ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.